Salaamaaleykum sama gaay dal leen jàmm si Yamni Khatik tey dañ leen di expliquer maam naka ngay activer sa mode scanner bi quoi pour nga mën a scanner wifi yaa ma gën a xam quoi code yaa ma gën a xam comme ni boo wàccee fii rek boo ñëwee da ngay gis scanner bi mi ngi nii danga koy laal rek bu dee wifi bi scanner bi dafa génn mu ñëw directement yomb na ni nga koy defee si iPhone da ngay dugg réglage boo duggee réglage nga wàcc ba ci fii contrôle mi ngi nii contrôle centre de contrôle mi ngi nii moom ngay dugg instant yi ñu def mooy yëpp dama ko activer quoi yi ñu def plus moom laa activer gul quoi xam nga li ma ko activer moo tax mu nekk si kaw mais bu doon activer mu ko si suuf lay nekk comme ni bu ma bëggee activer maison bii nii damay laal plus bi rek mu ñëw ci kaw instant yi scanner bi dama bu doon activer mu ko si suuf lay nekk plus lañ si def bu ñëwee fii da nga koy laal rek directement day ñëw léegi boo doon scanner boo wàccee fii ne automatiquement da nga koy gis da nga laal dóor li nga bëgg code bi ñëw direct. bu leen fàtte abonné ba si pour gars yi yéen a ma gën a xam la